واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla ba julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di baalu xaq ñépp te di leen baal xaq te di ñaan suñ boroom subhanahu wa taala mooy ñu fekke ko ajuma yi bëri bëri barakat Cheikhul Qadim. waaye nag di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatul muridiya Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñ boroom subhanahu wa taala waaye mu kattanal ko ba naal bi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa mu def ko mu mottali ko ni mu ko bëggee. waaye nag di ñaanal ki nga xam ne moo jiite bërëb bii di Sëriñ Ahmadu Badawi, di ko ñaanal nag suñ boroom kattanal ko ba nga xam ne yan bi nga xam ne yan nañ ko mu nekk lu woyof lool ci barakatu Cheikh Xadim. waaye nag di sant yàlla, di ko dollee sant moom mi nga xam ne may nañu ñu jënn ci weeru mag lool di weeru rajab, di weeru mag ci lislaam, waaye suñu boroom kàttanal ñu bañ mañ ko jaamu ci weer yi nga xam ne topp nañ ci kanamam. mu weer woo xam ne nag lu ci waaye defutoon perte na ko, waaye lu ci waaye defoon mooy dana bénéfice. di ñaanal suñu borom, di ñaan nag suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu fekk ko ay yooni yoon, waaye nag di fekk tamit suñu borom def ñu nekk di dem ci di dox ci liñ bëgg lool. waaye nag di nekk ci weer woo xam ne muy weeru saxabaan, weeru rajab lu mu màgg waaye nag weer wi ñu nekk mooy weeru saxabaan. weeru rajab nag dafa nekkoon weer woo xam ne suñu borom moo ko jël moomal ko boppam, loo xam moo koy tiir boppam, lu ci waaye def moo koy fayal boppam. waaye nag weer wii di weeru saxabaan dafa nekk mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag weer wa ñu dëgmalaat muy weer ramadaan dafa nekk weer woo xam ne mooy weeru xeet wi yépp. weer wi nag di weer woo xam ne ab jullit lu mu ci war a dundal ci ay awraat, mooy lu mu ci war a dundal ci weer wi. weeru nag nit ki lu mu ci war a def dëgg-dëgg mooy lan? mooy di ñaan boroomam subhanahu wa taala, waaye di gën a toroxlu di jëm ci boroomam subhanahu wa taala. waaye nag ba tey di tudd yàlla fu mu nekk, ndax loo xam ne loo ci def dañ koy ful, kon loolu jar naa farlu lool di ci def loo man sa kem lay kàttan bis bu ñëw nga def ci, ndax bis bu la raw doo ko amaat. waaye nag ba tey nekk na weer woo xam ne ba tey bëgg nañ ci kicc woo xam ne da ci taxaw guddi yi, di dundal guddi yi, di naafileen. waaye nag ba tey bëgg nañ ci ku ciy bëri di jàng alquran, ngir lan? di ko waajalee weeru njëmal mooy weeru ramadan, weeru dëgmal. waaye nag ba tey tamit bëgg nañ ku ci woor, ndax woor yooyu nga ci def moo lay may ba xam ne weeru koor bu ñëwee dana la may da nga koy tàmm daal, da nga ko miin. kon nag weeru jarra di sàkku yi ñuy wax mooy di ci ñaan, waaye nag di tudd yàlla, waaye nag di ci taxaw guddi, waaye nag di ci bëri looy jàng alquran, waaye nag di ci bëri looy woor. waaye nag tey jii nag ñu fas yéenee ànd ak yéen ci niñ ko baaxee ànd ci jotaay yu bëri. waaye tey jii nag ñu tànn benn tomb boo xam ne bu am solo la lool, waaye nag muy tomb bu yitteel ñëpp lool. muy lan? mooy ahimiyatul waxt, mooy waxtu nit ki, waxtu ni mu amee njariñ ci moom ak ay waxtoom ni mu koy sànkee ci lu amul njariñ. kon nit ki danañ loo indi ci tomb bi nit ki nan la war a fonkee waxtu, waaye nag ak ci lan la war a dundalee waxtam te xam ne moom dafa yàgg. na waxtu dafa nekk loo xam ne lu seer la ci ak dundu doomu aadama gii, ndax doomu aadama
suñu borom subhanahu wa taala bi mu ko fi indee da ko fi indi moog jinne doo fi indi lu moom ñu jaamu ko. kon nit ki lu mu war a saxal ci ay waxtoom mooy topp yàlla kem mooy topp borom subhanahu wa taala ci lan ci ay ndigalam waaye nag di wattandiku rek ay tereem ci kimtulaay kattan nuñ ci wan muy tomb boo xam ne lu jar bàyyi xel la mooy waxtu cher gi mu cher ak nit ki mooy lépp loo xam ne perte na ko ci ak waxtoom bis bu ñëw waxtu wu mu ci perte ak lu mu néew bu ëllëgee dana rëccu li ñu wax daan ne nit ku baax dana rëccu bu ëllëgee waaye nit ku bon tamit dana rëccu nit ku baax li muy rëccoo mooy lan mooy nit ki doon na jëf-jëf yu baax waaye am na yoo xam ne daanu ko jëf yooyu da koy bu ëllëgee da koy rëccu waaye ki nga xam ne nag moom defutoon dara moom bu ëllëgee mooy gën a rëccu ñëpp ndax waxtu lu màgg la ci lislaam ndax nit ki li mu war a dëgg-dëgg li mu war a jeexal ci ak dundam mooy topp yàlla waaye nag di wattandiku lim ko tere mooy di jëfandigal yàlla yi nag di wattandi tere yi waaye nag ci yii képp la war a sax mooy lan yéene lu baax ak jëf lu baax ak wax lu baax ak taqoog lu baax képp la war a def ci ak dundam bu ne la weer sàngam weeru ngëneel la war nangam waaye weer yëpp a baax waaye dafa am yoo xam ne dafa gën waaye nag nit ki ak dundam yëpp lu mu ci war a nos bu duggee ci yenn weer yi nga xam ne weer yi yoo xam ne dañuy ful li muy def mooy mu góorgóorlu gën a toppaat suñu borom subhanahu wa taala ak waxtu mooy seer gi mu seer ak nit ñi dañ ko sàgganee ak ci li ñuy jeexal seen waxtu te amul solo da ngay gis nit koo xam ne ci li muy jeexal waxtoom amul solo ndax waxtu màgg gi màgg moo tax suñu borom su tudd na ko ci bëri ci alquran yoo xam ne da koy junj waaye ak di wax màggaay waxtu ak di wax nit ki nan la war a organiser mbiram ba tantiima ay organiser mooy ni mu teg war a addunaam ni mu ko war a organiser ba ko suñu borom subhanahu wa taala di ko fi jëlee ndax moo di alquran wal asri inna l-insaana la fi usri inna alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr yooyu yëpp day wax mooy màgg waxtu ak solo gi mu sol am ci jamono ji ak nit koo xam ne tamit dafa sànq waxtoom lu mu koy jural mooy perte ndax suñu tubaab waxoon na ne képp koo xam ne moom sànq na waxtoom mooy waxtu mi nga xam ne am na ñu waroon def yu bëri yoo xam ne moom def ko te sànkoo nee nag boo ko bu ëllëgee lu koy jural mooy rëcc fa daaka xusraan mubiinun fadriya mooy rëcc gu leer naññi moo koy waral ba tey tamit day waral ne ba tey suñu borom da koy tudd wa daa wala lisa saje yooyu yëpp ci lay wax ba tey wal fajiri tamit ci lay wax yooyu yëpp day wax yëpp day wax ci waxtu di la junñi waxtu solo sim am ak nit ñi nañ ko sàgganee lool waa tamit ba tey da lay wax day wax ci alquran wala lisa yaxsha ba tey yooyu yëpp war na xel jale yooyu yëpp day wax ci màgg waxtu ak waxtu nit ñi ni mu waxee taaqub mooy di fugloo guddi yi di dundal guddi yi waaye nag di dundal bëccëg yi yëpp nit ki ci li mu war a jeexal ci ay waxtoom mooy nit ki dafa war a tanzim mooy ak dundam waxtu wu nekk ak la mu war a yittoo ak la muy def waaye nag ci lan ci benn day liggéey wala kenn koo xam ne day jaamu suñu borom subhanahu wa taala fañ ne liggéey jaamu yàlla gu màgg la bi nekk nit temps bi muy def ci liggéeyam temps boobu noonu moom jaamu yàlla gu màgg la ndax dañ ne nit ki dafa bokk ci nga xam ne mooy dafa bokk ci mooy jihaad fi sabilillah mooy nit ki nga xam ne day sakku day dem liggéey ngir dundal boppam wala benn muy dundal ak njabootam wala benn tamit muy dundal ay waajuram ndax da nga dégg nit ki mu ne la nit jàmbaar la waaye jàmbaar war naa wattandiku di lekk di lijjanti loo xam ne li wut wala di jëw nekk ci waxtu wu nekk mu jël tànkami di dox foo xam ne wala mu jël ay bëtam di ko xool wala mu di seetaan loo xam ne amul njëriñ ci temps bu cher ndax nit ki nooy gi nga xam ne day nooy benn bu génn du ko amaat moom loolu la nit da ko war a xam mooy tax boo ci deful lu baax mooy da nga koy pet mooy tax ñu ne ëllëg ku baax dana rëccu waaye ku bon tamit dana rëccu kon nag jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne ni ko suñ bi waxoon ci nahju laysa sujaahu alladi yaami fa warisahu yawma tiaani ida ma arbu tastaxilu lakinna man qadan tarfan aw sana qadaman an il maadi fa saaka al farisu batal mooy jàmbaar dëgg ki nga xam ne dafa dagg dafa damm ab gisam waaye nag dagg ay ndëggam ba du ci xool du ci mooy yàlla benn yoon waaye nag nit ki nga xam ne dafa jël ay bëtam di seetaan loo xam ne loo xam ne di ci def temps bu yàgg ngir seetaan lu bon rek loolu nit ku war na ko wattandiku ci ay waxtoon waaw ba tey tamit nit ki nga xam ne tamit ay tànkam bi muy jóg di dem fenn li muy dox ci ay tànkam mooy lan defe ju la xaraam wala mu dem ci loo xam ne ay misil la
di ci fanaan di ci dóor ay waxtoom. am ñoo xam mën nañoo jóge fii dem ci ab bërëb waaye bërëb ba lañ fay def mooy ay yoo xam ne yàlla bëgg ko gërëm nawu ko nga fanaan ci ba suba jot kon loolu war nañ koo wattandiku suñu dund. ba tey tamit lu ñu war a wattandiku mooy di yàq suñu temps ci lu amul solo di seetaan yoo xam ne amut njariñ yooyu war nañ ko di bàyyi xel bu baax a baax. mooy nag nit ki lu mu war di dundal ci ay waxtoom ndax suñ boo xam na ko daan ne nit ki lu mu war di dundal ci ay waxtoom mooy lan ay nawaafil ginnaaw ba nga xam ne nag lan jàll na mooy farata yi. waaye nit ñi léegi sax farata ji nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la farataal ci ñoom dañ koy suuxal lool dañ koy sàgganee lool waaw suuxal gom laal suuf mooy nit ki benn da ngay Sëñ Tuubaa waxoon na daan ne nit ki nga xam ne bakkaar day sotti ko ci moom chaque jour mooy ki nga xam ne day faat waxtu julli ci lu dul ngant nag buñ ko waxee ñun ñëpp xam nañ ko nit ki yenn saa yi am na yoo xam ne da koy dal waaye julli moom daa nekk loo xam ne yenn saa yi ñi koy julli ci waxtu yi néew na lool waaye am maa nag nit ki yenn saa yi dana jël waxtoom lu koy tee dem joxe farata yi lu ñàkk solo la loo xam ne amu fa da ngay dégg mu nit ki naan la diw sàngam de waxtu sàngam da laan ko yéexee julli waaye nag da ngaa war a lijjanti nit diw sàngam moomu waxtu sàngam woowu lu taxoon mu naan ko yéex a julli am na ci yu nekkoon wala nen waaye yow mii nekkoo ci len lu nga xam ne ay caaxaan képp nga nekk di ci joxe sa waxtu wi ba pare sànq ko bëgg a dem julli kooku nag mooy ki nga xam ne moom la bàkkaar di dotteeku chaque jour kon nag li ñu war a dundalee waxtu mooy lan mooy benn ay nawaafil bu ñu ko waxee bëri na nit ki jël kurusam sax di tudd yàlla nawaafil la waxuñu rek nit bu ñu waxee nawaafil da yaakaar ne taxaw kase di julli ay ràkk la déedéet waaye ba tey tamit waxtu dañ koy dundalee ci woor mooy nit ki tamit di bëri li muy woor loolu tamit baax na ci lool loo xam ne day dundal waxtu nit di xiifal boppam xelam day gën di tafakkur di xalaat suñu borom subhanahu wa taala waaye mooy awraad mooy tamit di yor ay wérd di dundal waxtu ci ay wérd wala nangam ndax yi ñu joxe ci ay awraad bëri na di tudd yàlla bëri na du ay subhanallah waaye nag di jël ci nit bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp nit da cee war di jeexal waxtoom waaye nag di tudd yàlla fu mu toll waaye ci lan lay tuddee yàlla li njëkk ci nit ki muy tudd yàlla mooy jàng alquran ndax li gën ci nit ki li muy tuddee suñu borom subhanahu wa taala ndax suñu tubaab waxoon na wa afdal dikri kitaabullahi maa tadabburin wala tibaahi mooy di jàng alquranul karim waaye nag di ko settantal di am maani yi nga xam ne alquran da koy wax bu baax a baax waaye nag boobu ma xam ne ngay jàng baat ci bu wér a wér ba tey tamit nit ki dana dundale waxtu mooy ci lan ci toog amul lenn loo xam mën a def mooy di tafakkur mooy di xalaat suñu borom subhanahu wa taala di fikru di xalaat suñu borom subhanahu wa taala lan la ko fi indee ak suñu borom lu tax mu indi la fi ak xool ci jaamam yi ak xool doomu aadama ni leen suñu borom def ak ni ñu wutee yooyu yëpp daa baax lool na nit ki xalaat ci boppam dafa bokk ci yi nga xam ne day jural nit ki mu dem ba xam kan mooy boromam waaye nag di ko jural taqwallah waaye nag di gën di ko yokk ak góorgóorlu ak pas-pas kon loolu am na solo lool waaye nag nit ki ba tey war na di dundalee ca waxtam mooy di joxe yooyu tamit dafa bokkoon ci nga xam ne mooy nit ki di joxe di joxe ngir jëmm yàlla waaye nag di ko jox koo xam ne ku ko aajoo la ila dabil aajat li wajhillahi li wajhil waali di ko jox nag koo xam da ko aajoo nag waaye nag ngi jëmmi suñu borom subhanahu wa taala waaye nag nit ki buy joxe day joxe loo xam ne lu am solo la lool waaye amaa nit ki nga xam ne li muy joxe amul solo li Sëñ Abdulaay waxoon nit li nga xam ne bi nga ko fi mu nekkoon amu fi njariñ fa mu dem tamit du fa am njariñ kon nit ki li muy joxe day nekk loo xam ne lu am solo la lool loo xam ne nit ki dana ci mën a jariñoo waaye nag ba tey sëñ bi waxoon na daan ne waxtu mën nañ ko di ko dundalee lii nit ki léegi am na julli yoo nawaafil yoo xam ne yu am solo yoo xam ne nit ki yenn saa yi da koy taayee def waaye nag di ko sagganee di jël waxtoom di ko yóbbu ci yeneen waaye nag yii nga xam ne ay nawaafil yoo xam ne yoo xam ne yuñ feddale la yu am solo lool nit ki war na fi mooy nit ki heure bu nga xam ne julli na li ñu wax timis ba pare mu daal di julli lu man ni juróom benn rakka wala mu julli ñaar rakka yooyu am solo la lool yoo xam ne nit ñi ñu bëri dañ koy suuxal moo ne wa akadu wa naflu ba'da al maghribi sittan aw isnatayni an ghayri nabi moo na xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko def waaye sëñ bi nag xam nañ ci ak dundam na moom bu daan sax julli timis ba pare da daan taxaw daan julli ba nga xam ne waxtu jee sax da koy jot kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem war nañoo xam sëñ bi ci lan la daan dundale ay waxtoom ñun ñu fekkee mënuñoo def lépp sax ñu koy roy ci lenn waaye nag nit ki
ginnaaw ba nga xam ne julli na li ñuy wax tisbaar bala moo njëkk a julli tisbaar waxoon na sëriñ bi waxoon na nit ki bala moo julli tisbaar mu daal di dawal ñeenti rakk yooyu dafa nekk yoo xam ne nawaafil yoo xam ne yu baax la lool waaye nag rawatina nit ki li mu koy jural bu ëllëgee moo tax mu ne nit ki bala moo julli tisbaar na julli ñeenti rakka dawal waaye nag ginnaaw ba nga xam ne njëkk muy julli takkusaan tamit mu daal di julli ñeenti rakk waaye ginnaaw ba mu jullee takkusaan nag diggante boobu dañuy tere ko fa naafila moo wa qabla suhurin arbahan wa baxdaha wa qabla asrin arbahan la baxdaha yooyu ay nawaafil yoo xam ne yu ñu feddale la ci ab jullit rawatina nag koo xam ne ab murit ngay wuyoo war nga yooyu di ko sàmmanteeg ngir li nga xam ne sëriñ bi amoon na yitte ba jàngal ñu ko ñu am ci far lool ndax sëriñ bi ak dundam lépp da koo jeexal ci jàngale ak yar ak tarbiya ngir rek bu ëllëgee ñu mën a am ak texe waaye nag li waral loolu sëriñ bi ab liggéeyam lépp ngir jaami ngir sëñ bi li mu fi indiwaat lekk mooy yeesal li nga xam ne suñu borom digal na ko waaye nag yonent bi sallallahu jaaram naa ci mu gën koo yeesal gën koo feddale ngir taalibe yi nga xam ne dañoo topp ci ginnaaw ba tey tamit nit ki ginnaaw bu jullee gee ba pare mu daal di julli li ñuy wax mu daal di naafi lu mat fukki rakk ak ñaar yooyu dañ ko nekk yoo xam ne yu ñuy feddale la yooyu nit ki war na tamit di ci jeexal ay waxtoom di ko bañ di ko jeexal feneen foo xam ne amul njariñ ndax nit ki nag na nga xam ne lu mu ñàkk du ko amaat ndax nit ñi nga xam ne dañoo faatu lenn képp lañ soxlawaat mooy ñëw àdduna neem dañ fi am ab séquence boo xam ne sax suñu borom subhanahu wa taala da leen koy may ñu ñëwaat ngir buñ delluwaatee mën a am leneen luñ dundee kon loolu lu am solo la moo tax nit bu nekkee ci àdduna mooy day xam ni muy nosee ak dundam ba xam ci lan la ko suñu borom subhanahu wa taala indee waaye nag ci lan la war a jeexal ay waxtoom bañ koo jeexal ci lu am njëriñ ndax ñun ñi nga xam dañoo faatu buñ delluwaatoon ci àdduna fii buñ leen mayeen sax benn sonante ñu dund moom la sañ dinaa wa arqabul ashyaai lil amwaati rudda ila dunya maa al ayaati walaw suwayat faqat li yaalamu saaliatan tanfahum in qafalu ngir buñ delloo ci seen biir bàmmeel ñu mën fa dundwaat loo xam ne lu am solo lool waaye sëriñ nag doon na digal ne nañu màng juróom balaa yeneen juróom ñëw mooy nit ki bu nekkee ci adduna bii moo tax waxtani moo xamsa qabla xamsi kama bihi amara xayrul insi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digaloon mooy nit ki mu màng nit ki bu nekkee ak ndaw ci lan la war a jeexal ci ak ndawam mooy nit ki bu nekkee ak ndawam ci lan la ko war a jeexal ndax ak ndaw bu ñëw na nga xam ne màgget dana ñëw am na ñu xamoon lool ay ndaw lañu woon waaye dem nañ ba suñu borom subhanahu wa taala def na am nañu sax kattan guñ mën a doxee diggante bu sori yow mi nga xam ne nag waxambaane nga te am kattan gaawal nga sóobu jëf lu baax da nga xam ne ak màgget mu ngi ñëw waaye nag ki nga xam ne nag dafa am ak wér feebaru tawatu dara dalu ko am na ak wér mën a doxi soxlaam fu mu jëm waaye nag gaaw lim mën a def ci tudd yàlla ak jaamu yàlla ak lu mu mën a def ci jëf ju baax ak lu mu mën a taxawal ci jëf ju baax na gaaw def ko balaa tawata ñëw na am na ñoo xam ne jamono jii ñu ngi tëdd ci hôpital bi mën nañu seen bopp dara te dañ leen koy mënal te ni ngeen meloon ni lañ meloon mooy amoon nañ kattan amoon nañ ak wér amoon nañ lépp waaye rek dogal bi yàlla moo wàcc seen kaw kon nag nit ki lii da coo war a sàmmal mooy nit ki bu amee ak ndaw na gaaw balaa màggata ñëw waaye nag bu amee ak wér na gaaw nag balaa lan ak tawata ñëw waaye nag nit ki nga xam ne tamit suñu borom subhanahu wa taala dégg na ko mu am alal na gaaw jëf ci lu baax men day tabax ay daara wala benn day dimbali ñi nga xam ne ay déew doole lan ngir suturaal leen waaye nag ngir day tabax ay daara yu bëri waaye ngir day def ay social ngir di dimbali ñi nga xam ne ay faqir lañ waaye nag bala koy lana dikkal mooy ñàkk ndax nit ki ak am du sax ndax nit ki lu mu am tamit suñu borom subhanahu wa taala lu yàgg-yàgg dana ko fi jëlee ndax xam nañ ne ñun ñëpp amoon nañ ay maam amoon nañ ay mbokk waaye ñun ñëpp suñu borom subhanahu wa taala jël na leen ni koy suñ bay jaxat di waxee dee fab na say maami maam ba amatoo maam dana la fabte donte dafay ba yeneen balay baax kay gën gi aw nit daw ko du am xel mosu ko am doxo te faaw mu teeral gaal sa wet kon nag ñëpp xam na ne dee da leen dab kon nag loo yii nii dañ cee war a sóobu bala laa dee fekk si waaye nag nit bu amee farax mooy bu amee ak féex na gaaw def ci di deexal ay waxtoom gaaw def ci ak yiw ak lu baax balaa yenn koy gaar mooy nit ki lenn bu toolee ci am njàng xale boo xam ne dafa suñ borom dogal mu toll ci am njàng na gaaw jàmm nga wala koo xam ne daa toll ci liggéey dara na dem liggéey balaa lan ñëw mooy soxla yi ndax nit ki xam nga ne ak dundam daa am yoo xam daa taxaw ak moom nit ki yenn saa yi day
am yoo xam ne da koy xaar ci kanamam kon nag bu jëlee ak ay waxtoom sànq ko ci lenn loo xam ne amut njariñ kon nag bu ëllëgee ak réccu képp moo ko feewal ndax yenn saa yi nit ki dana nekk ci yoo xam ne bu ëllëgee yooyu mooy tax da koy indil ak réccu mooy réccu goo xam ne gu màgg la lool la koy indil danaa gis nit ki koo xam ne mag la woon ndaw la woon waaye ba muy nekk ndaw jàngutoon defu dara waaye jamono ji boo ko xoolee mu ngi réccu lool waaye yow mi nga xam ne da ngaa nekk ndaw nag doo xam li nga am da nga yaakaar ne moom bu ku lay digal wala mu lay defoo dara da laa bëgg a lor wala da laa bëgg a sonal déedéet da lay bañal ñi nga xam ne nekkoon nañ ay ndaw sànkoon seen dund ci lu amul solo seen waxtu sànkoon ci amul solo fi nekk jamono ji waxtu soxla yaa ngi leen di tiim te mënuñ seen lijjanti dara mooy nag ba ñu waree jàng métier jànguñu ñu ngi topp gaaram place yi topp xadara yi di dem rek fu leen neex ñu dem fa sànni seen tànk jagg bu nekk ñu toog fa waaye nag dem nañ ba nga xam ne jànguñu amuñu métier amuñu dara lenn képp lañ mën a def di wër am na ñoo xam ne wër di ñaan la ñuy def wala yooyu xam moo tax nit ki ci ak ndawam ak yëpp la war a fondement li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne ci la war a jaar waaye nag ba tey juróomeel bi mooy nit ki bu nekk ci àdduna di dund mooy na gaaw jëf lu baax balaa la na dikk mooy faatu mooy xam nga ne faatu moom buy ñëw du tàggu kenn te nit ki fu mu nekk dana ko fa fekk kon li war ci ak dund mooy lan mooy li Cheikh Khadim daal ñu diggal mooy ñu sax ci tudd yàlla waaye nag di saxal tamit jaamu suñu borom subhanahu wa taala tudd yàlla bu ñu ko waxee bëri na nit teew kurusam di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di wax ay subhanallah wala di wax alhamdulillah wala di wax allahu akbar dar lu yomb la ci làmmañ loo xam ne nit mën na koo tudd waaye yenn saa yi ak sàggal la ñuy tudd ak mbiru seytaane kon yooyu nag dañoo war a góorgóorluwaat sax ci tudd yàlla nga xam ne sëriñ bi ci loolu képp la nekkoon ndax tudd yàlla mooy tax xol bu jàmm bi mën a dal ci tab ak ci lan ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala mooy yi nga xam ne digal nañu ko ñu topp ko lool waaye nag di wattandiku yi nga xam ne moom lañ tere mooy li sëñ bi waxoon rek mooy nit ki li war ci moom mooy lan mooy yéene lu baax wax lu baax jëf lu baax ak takkoog lu baax ci ak giiru ak dundam loolu xam nga ne képp koo xam ne saxoo ko rek mooy li lay war mooy lan mooy ak texe waaye nag bu ñu waxee mooy jaamu yàlla bëri na mën nga nit ki di woor wala di benn ay asaka di jox asaka waaye nag nit ki benn tamit di faral di dundal xolam di sellal xolam waaye nag di muñ ci natt yi nga xam ne da koy dal xam nga nit koo xam ne dafa bëgg lu baax waaye nag di jeexal waxtoom ci lu baax ngir jëm suñu borom subhanahu wa taala faaw muy ànd ak muñ te du man te yi nga xam ne da koy dal mu xam ne yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo koy dogal ci moom waaye nit ki nga xam ne suñu borom da koo tawféexal mu am kooku daa war di lan mooy di sant suñu borom waaye nag di gën di tawakkul waaye di tawaadu di toroxlu di gën a jëm suñu borom subhanahu wa taala di ko jeexal cee waxtu di ko xalaat ci loo man waaye nag foo toll sa xel bu mu jëm ci lan di yaakaar borom bi subhanahu wa taala waaye nag sëñ bi tamit dana bind mooy di sakku xam-xam waaye nag di jëf-jëf ju baax waaye nag di ci jëriñ mbindeef yàlla yi ndax sëriñ bi ñëpp xam nañ ne ak dundam lépp li mu def mooy sakku xam-xam waaye nag taalifal ñu ay téere waaye nag defar ñu ay xasida yoo xam ne fu ñu toll dañ ci mën a jeexal ci ñu waxtu kon loolu liggéey bu rëy la boo xam ne taalibe bu nekk am nga ci cër ngir lan mooy bañ a suufeel liggéey sëñ bi mooy gën koo yëkkatiwaat gën a loxosuwaat mooy gën a forluwaat te xam ne sëñ Tuubaa liggéeyal nañu liggéey bi wér kon nag ñun lu ñu war a def mooy lan mooy takkuwaat laxasuwaat waaye nag gën a yokkaat pas-pas yi waaye gën a nammaat xel yi waaye nag ngir saggan yi ñuy dal ak ñàkk topp yàlla gi ñuy def waaye gën a farluwaat gën a xam sëñ bi yitte yi mu nekkoon ak lim fi mu tegoon boromam subhanahu wa taala suñ Tuubaa mooy koo xam ne suñ borom da koo jagle woon mooy xolam bi dafay bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan ko liggéeyal guddi ak bëccëg mooy koo xam ne tamit waxtoom da koo jeexaloon ni mu waxoon daan ne dundam at mi da ko fukki weer ak ñaar la waaye nag juróom-benn weer yi day julli ci nit sallallahu alayhi wa sallam waaye nag juróom-benn weer yi ci des mooy da ci tagg rasulullah sallallahu loolu lépp da ci waral mooy xeeti mooy dundal ay waxtoom waaye nag niwul na bi ko tubaab bi jàppeek ak yim demee yépp niwul na moom lim laan def ci ay awraat di tudd yàlla di jaamu yàlla di naafileeg yëpp day histoire yooyu boo ko déggee yow da ngay gën a mën a amaat pas-pas boo nekkee dëgg-dëgg am murit sa xol di dund dëgg-dëgg ngay gën a bëgg sëriñ bi yooyu yëpp da nga cee war di dundal sa waxtu te xam ne sëriñ bi loolu képp moo ko taxoon a jóg waaye amaa nag ki nga xam ne moom dafa nekk dafay réerandoo naan murit la te du murit kooku day nax boppam ndax nit ki nga xam ne dafa wax ne murit la ba pare dundal ci say waxtu yoo xam ne sëriñ bi nga xam ne moom nga gëm ngee na yooyu kenn xamutoon ko am njàngaleem leer na naññi moo tax ñaan sëriñ bi nga xam ne moom lañ xam ci téere yi ak sëriñ bi ñuy gis wuute na lool
kon nag sëriñ bi li nga xam ne bëggoon na ko ci ñun bëggoon na ñu gën a yoppaat képp koo xam ne nag da ngay dugg ci yeneen naan sëriñ bi ngay bubboo bu ëllëgee tamit da nga ko rëcc ndax sëriñ bi moom xamutoon dara ci lu moom mooy boromam subhanahu wa taala la xamoon waaye nag xamutoon ci lenn loo xam ne ay tappala la wala leneen kon nag yal nañ suñu borom may kattan ak man bañ mën a am ak topp ci ndigal suñu borom yi tey wattandiku tere yi luñ man bi daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu اجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم